ñu jàll ci beneen wàll wala beneen ponk wala sax du ñu jàll ci leneen parce que Sëñ Fallou moom moo ñu dugalal image yooyu noonu balaa ma cee dikk bëgg naa nag ñu waxtaanee réew mi waaw dañ nemmeeku nag saltige ci réew mi ñu ne le président Ousmane Sonko jël na kaawam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na kaawam maanaam divorce am na seen diggante kii dem na gauche kii dem droite tey ñu gis mu mel nii ñi dañ naan tibbantey tànk lañ ko mën a tuddee xaw ma nuñ ko mën a tuddee démb yaa ngi gis wala bërki démb yaa ngi gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg tànkam fële ca Tivaouane daal di ziar la xalif ak kaddu yemu ko dénk yemu ko sas ba dem ba naan ko fi lekk yaa ngi dégg son excellence monsieur le président de la république noflaay ak bànneex tekki ko sa bakkan maanaam tekki ko sa bopp xamal ni dootoo am noflaay dootoo am jàmm ndax dangaa nekk ci service u réew mi mel na ni ku koy wax ay kaddu yoo xamante ni ma ngi koy gën a ñaaxaat ñu xëy suba gis le président Ousmane Sonko daal fay teg tànkam mu mel ni itam dañuy def su ma jógee fii rek soo jógee fii faaw ma dem fa ma nit leeral wala ma jëlee fa ay kàddu déjà porte à porte yi ñuy def ci kër kilifa diine yi de mu doon seen wareef mu doon lu ñuy rafetlu itam naka nga ko gisee ak discours yi nga xamante ni les xalifes généraux en particulier ñu ngi leen koy dénk. waaw ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mu ngi dem mais ku ci nekk day bàyyil boppam. waaw day bàyyil boppam. day bàyyili boppam. day bayal boppam. waaw ndax kenn ku ci nekk bu demee ay waxi boppam lay wax. muy Ousmane. muy Bassirou. muy Diomaye ñoom ñëpp ku ci nekk noo faloo ngay lijjanti. dëgg la te Sénégal dafa toll foo xamante ne ñun ñooy fal. du sëriñ si ñooy fal. nañ bàyyi loolu xel. sëriñ bi. waaw ñaan ay taalibeem la mën ànd na ak diw est-ce que li sëriñ bi di yëg ci diw moomu mu àndal est-ce que taalibe yaa ngi koy yëg ci moom dañ ñuy bàyyi ñuy jël suñu décision bopp côté boobu bi ci des mooy Diomaye ak Sonko nii la ñuy continuer. lii la ñuy continuer mooy wiiri wiiri. nii rek kii jaar gauche kii jaar droite. lu tax loolu. xam nga damaa waxoon benn wax. Sénégal jàpp ma mel ni. mbamb la. tama tëggee ma ñaari côté. waaw. ma xam ne yàgg-yàgg dëgg dina feeñ. waaw. ndax dama ne dañuy tàqali ko. te yaa ngi ko waxoon fay élection jamono dañu naan Sonkoy Diomaye Diomaye ak Sonko. ba ma koy wax dañ doon wax Sonkoy Diomaye Diomaye Sonko. mbir mi neex lool. ma ne leen Sonko ak Diomaye ñooy dem falu. ñooy dem pale. ñu falu kenn waxuma dara ñii di ma ñaanal ñii di kii pourtant dama sacrifié wu pour def loolu. génn ci ay sarax yu bari. ngir Sonko ak Diomaye ngir Sonko ak Diomaye defuma ndax ñoom. day leer dama ko def ndax Sénégal sénégalais laa. waaw am na samay mbokk sénégalais yu nekk Europe bëgg a ñibbisi mënuñu am ñibbisi. waaw am ay problème sérieux bëgg a gis seen i njaboot ñii seen i papa gaañu ñii seen i yaay gaañu mënuñoo teg seen tànk. ci réew mi ci réew mi loolu moo taxoon ma sacrifié wu. def li may def ba pare ni génn ne leen Sonko ak Diomaye ñooy dem pale bi ñu demee pale bi ñuy wax Sonko ak Diomaye Sonkoy Diomaye Diomaye Sonko damaa génnaat ne leen dañuy tàqalikoo. waaw gars yi jàpp ma tëggee ma ñaari côté. waaw waaye maa ngi koy waxaat nii ñu commencé waat nii noonu la ñuy continuer. du ñu juboo du ñu juboo ak sax ñoom respect bi nga xam ne jox nañ ko kilifa diine ba kenn ku nekk. bu demee ci xalif bu mu mënti doon da ngay gis taalibe ba mu fay wane wàcc ga may wàcce boppam garaat ba ñu mënti am dañ koy teg ca bunt ba dugg jàkkaarloog kilifa gi jàppoo ne kilifa yi xalif généraux yi boroom xam-xam yi nitu yàlla yi buñ ca duggee waxtaan bu amee seen diggante jàppoo ne itam juboo mën na amaat ba waaw. mën nañoo juboo ci bëti nit ñi. mais du ñu juboo ci seeni xol. seeni xol du ñu juboo seeni jëf du ñu juboo benn dëkk mënta am ñaari njiit. waaw te taxawaayu ñaari njiit a fi am. may ñaax suma mbokku jeunes yi. nga xam naa man paa bu perte laa. mooy. waaw nañu góorgóorlu ba bu leen kenn dugal ci lu neexul yàlla. jeunes yi. waaw nañu góorgóorlu ba bu leen kenn defloo naq sa dul noonu. ku lay xeexloo ku ne. doomam mu nga Europe. du Diomaye du Sonko
du Macky Sall du kenn ku la ciy xeexloo. waaw doo gis doomam ci terrain bi man nag xam naa samay wax neexul. waaw loolu de. doo gis doomu mukk ci terrain bi muy xeex. waaw di xaañante xeer ak di rey. di xaañante xeer ak rayante. doo ko gis ñoom ñëpp seeni doom ay kilima leen di upp. waaw waaw ñu ne ci jàmm. di voyager kon bu ñu kenn indil problème mu àdduna. wallaahi. vote yomb na. carte moo koy def. ak carte d'identité. waaw def ko ci ni mu jaadoo ni mu jaare yoon ki nga bëgg a fal nga fal ko. waaw falante du xeex ak xuloo Sénégal dëkku jàmm la xamuñu histoire baaxul day yàq réew. ñun ñi nga xam ne duñ toog xam nañ dëkk yi histoire yàq yépp te ñun dañoo am ay kilifa diine yoo xam te ne dañoo baax dañoo tedd. bëgg jàmm. bëgg jàmm koo ci gis mu ngay ree xool sëñ Mountakha. day ree rek sëñ Mountakha tamit day ree rek ma Abdou noonu la kilifa yi demee. waa léegi yow nga dëkk ci dëkk boobu ba pare bëgg toujours nga yee fitna. bu ñu kenn yeel fitna. nañ ñu dimbale. wallaahi. nañ ñu dimbale ngir yàlla. billaahi wa rasulihi bu ñu yeel fitna. ñu jëm ci année électorale 2027 on est en 2026. xaajal nañu weer bi ba bay bëgg a dugg ci dernière partie la nga xamante ni moom mooy trimestre at bi ñu ngay bëgg a dugg ci mois de septembre cheikh bi. te daanaka at mi ngi bëgg a wuyu ma ngay bëgg a jeex déjà 2027 ñu ngi ciy xaar yi élection xëy na sax ñaari élection am ca muy élection locale yi muy bi ñuy tabb maire yi nga xamante ni tey ñoo war a toog ci gox yi waaye élection législative itam mën nañ ko caa xaar bu dee tas nañ assemblée bien sûr muy élection yi ñuy tabbee la nga xam ne moom mooy député yi ñaari élection yooyu noonu ñii nee nañ ndax ñaari duñ ko boole mu doon benn ñii ne ndax élection yi dana am ndax 2027 danañu nangoo dem ca bañ gàcc ga. Babacar mu ne ndax élection yi dina am. 2027 mu ne dina am difficilement. dina am noonu lañ koy waxee maanaam dina jafe pour mu am mais dina am mooy difficilement. waaw dina am difficilement. waaw ñaari élection yëpp. ñaar yëpp dina am. muy local muy législatif. yëpp day am incha allahu rabbana. ndax surprise bu ñu demee natt am ci biir élection yooyee kii yaakaaroon ni moo am majorité far déet waaw dama lay wor kii te yaakaar ni fa mu téye baax na moom it ngir dem songu ñu ne ko déet kaay jotagul. en tout cas dina am ñoo xam ne dañuy jóge ci Sonko dem ci Diomaye. dina am ñu jóge ci Sonko dem ci Diomaye. ay maire lañ ay député lañ ay ministre lañ ay DG lañu ay PCA lañu ay citoyen simple lañ ay lu ñu doon. duñ ay citoyen simple dina am ñoo xamante ne dañuy jóge ci Sonko dem ci Diomaye ay borom ndomba tànk lañ. dañuy war Sonko daal. dañuy war Sonko. te guddi gi ña ngi cay tànk yoon. te guddi gi ñu ngi ci Sonko di ko won bëñ bu weex. waaye bëñ bi li muy weex deret moo ko lal dañ koy war. oh. Sonko ay war dafa taxaw ci kanamam bu baax a baax a baax a baax. na ma baal. moom Ousmane Sonko. waxuma ko ngir dara. nga baaxee ko la. mais na xoolaat entourage am bu moytul day dugg kaso. saltige loo may wax nii. man dañ may wax rek may wax. xam nga dangaa toogoon fii nga ni Ousmane Sonko ak Diomaye dañ tàqalikoo lu ne nga dégg ko man mii nga xamante ni maa defoon émission ba sax lu ne dégg naa ko ca nga ni neex benn naqari benn loolee nga ko waxee woon. waaw nga ni danañ tàqalikoo te boobu yaa ngi ko waxoon 2024 veille élection nga toog ne Ousmane Sonko ak Bassirou danañu tàqalikoo. tey nga toogaat ne ma Ousmane Sonko na def ndànk sinon. day dugg kaso. waaw. ci nguuru Bassirou gi. ci nguur gi su prêté wul attention day dugg kaso. la ilaha. du ma ne nag li koy dugal kaso. waaye loolu bu deful attention day dugg kaso. ci dossier yu yàgg la wala dossier yu bees dañ koy sulli wala ci waxam lay duggee kaso wala lu ko dara dugal. su ma juumul dina am dossier yoo xamante ne dañ koy sulliwaat ba pare dina doon wàllu am-am koppar xaalis. waaw wàllum xaalis. moo nar a dugal Ousmane Sonko. te bu deful attention dina ci dugg kaso.
dañ ko cay tuumaal dañ ko cay taqal dañ ko cay sot dañ koy complot wala moom mooy def. En tout cas. maa ngi lay topp ba ci miiru wis bi de xam nga man dama bëgg mu leer. su ma dina ci dugg kaso daal. mu Ousmane. waaw maa ngi koy gis di dama yàlla baal di jéggal ba waaye ñu ngi ma koy wax lu bari sax. luy saraxam ndax sarax bi ko mën a fànqal loo gis nag saltige am na loo xamante ne nag moom. waa xam nga loo gis nag am na sarax su koy fànq. waaw xëy na moom bu ca jotewul dina am patriote yoo xamante ni raw Ousmane Sonko jaral na leen lu ne ba buñ déggee sarax bi danañ daw njubi defi ko. waaw xam nga su ma toogee ne ordonnance su diw nangam la ak nangam ak nangam maa ngi tooñ diw mën nañ ko génneel seen bopp buñ ma woowee wax ma wax leen sarax bi ba ma jigéen sarax bi mën a fànqal Ousmane Sonko. wallaay la ma saraxe woon dootu ma ko saraxe pour ñoom. wallaay dootul am. ndax lan. mais li ma bëggoon am na Sénégal ñu ñibbisi nit ñi ñibbisi nekk ci jaam am naa ay xarit yoo xam dama leen gëjoon a gis bi état bee wàccee la ñu ñibbisi loolu rek dafa doy. déggu ba ba pare États-Unis ñu ci bëri dina leen fa jële indi leen ñu ñibbisi. yàlla waaw. maa day taal. dina bëri de. ñu rapatrié. waaw delloosi dina bëri. dèjà sax li ma ci am ñoo xam te ne dama leen di ñaanal ñu fàtte leen bëri na mais dina am. ñoo xam te ne faa mu ñibbisi. foo jaar ñu ñibbisi. maa ngi woon ci Ousmane Sonko Bassirou ba léegi maa ngi woon ci Ousmane Sonko la nga koy tuddal ci wàllum ndax gis nañ ni jamono ji ña jege Ousmane di defaraat mur de Berlin bi bari na donte que tiraillement amoon na ñuy gis ni ku mel ni El Malick sama waa ji borom reegu neex reegu rafet gi. El Malick gën na koo jege si ku mel ni Biram Souleye Thiès gën naa jege si ku mel ni Amadou Ba ku mel ni Tata Aïda Mbodj ñoom ñëpp tey ñi ngi def ñi ngi nekk autour de Ousmane di ko protéger tey di ko préserver comme un diamant nga jàpp ni kon Ousmane bu naree dugg ci benn pëtëx wala bu naree dugg kaso ñoom danañ ko seetaanam duñ ko fekk ji. lenn de laa la mën a xamal ci ñoom. mooy ñi ci bëri dinañu rocceekuwaat. ñi wër Ousmane. ñi wër Ousmane waaw ñu bëri dinañu rocceekuwaat. ndax dañuy dem ba découvrir luñ bëri woon a découvrir ndax dañuy dem ba tey ñu jënd leen wala dañuy dem ba tey menace teg seen diggante bi wala dañuy dem ba. menace mën dëgg feeñ bañ a am waaye day doon loo xamante ne koom-koomu àdduna da leen koy jaral. koom-koomu àdduna da leen koy jaral. Ousmane Sonko jàmbaar la de. faraluma ko de faraluma Jomaay ki ma far yàlla xam na ko mais waaw dina doy waar ci moom de. nga ni Ousmane Sonko jàmbaar la. faraluma ko faraluma Jomaay ki ma far yàlla xam na. waaw waaye dina doy waar trop ci côté am. moom Ousmane maanaam la mu dundoon 2021. mën na dund lu ko raw. dégguma la de. mën na dund lu ko raw. la mu dund ba dugg ci kaso daanaka 9 mois. mën na dund lu ko raw. est-ce que bu duggee kaso bii du romb loolu at yooyu day romb. xam nga benn. weer yooyu mu tëdd barricade woon nañ këram 55 jours muy dem diggante assemblée diggante tribunal ak këram loo xamante ni à temps normal dina ko daw benn 15 minutes 20 minutes mu ko daan daw 2 heures 3 heures de temps mu dem ba sax dañ ko daan rocc ci seppi ko ci oto ba mu nekkoon dugal ko ci oto bip ngir yóbbu ko soit këram wala tribunal loolu lépp mu dund ko dem ba ay soxnaam amuñu woon liberté ngir génn seen kër moom Ousmane Sonko mu dem ba doomam mënatul a génn dem jàngi ba loolee sax tax na mu xañ ko ba ak perturbation mu dem ba soxna si nekk ci biir këram doon toppatoo wàllum lekkam ak naanam ak dem këram ak yooyu dem na ba kooku amatul liberté ngeen dem marché ngir toppatoo lu muy defaral waa kër gi loolu Ousmane dund ko mu dem ba ay jegeñaaleem mënuñoo génn seeni kër ñëw seet si ko ci biir këram mu dund ko loolu moom Ousmane Sonko mu dem ba mënatul a jàkkaarloo presse bi toog këram def vidéo bàyyi si kimbeeg karaw gépp sëq
mu teg xar ma ko sëriñ bi joxoon ca ginnaaw loolu lépp mu dund kook Sénégalais yi 2021 jàpp 2023 ba tey moom ñu jàpp ko ne ko vol de téléphone sàcc téléphone lañ la jàppee téye ko arrêté ko yóbbu ko ci kaso mu def fa 8 wala 9 mois moom Ousmane Sonko ñu jàpp ay jege ñaarem ku ci mel ni El Malick tëj ñu jàpp ay jege ñaarem ku ci mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye tëj ñu jàpp ay jege ñaarem ku ci mel ni keneen ak keneen ak keneen tëj jàpp ay militant am di faat jàpp ay militant am di tëj jàpp ay militant am di wàññi seeni ay cër di torturer mu dund ko moom Ousmane Sonko 2021 jàpp 2023 nga ni bu deful ndànk fii ak 2029 mën naa dund lu raw loolu mu dund. moo tax teel naa leen ko dànkaafu ne leen bu kenn nangu di histoire. mën na dundaat lu ko raw mën naa gën a yàgg ci kaso bi noonu. buñ ko nee tiirtee na jóg ci boppam rek. moom Ousmane waaw moo gën a wóor. est-ce que mi ngi ci boppam bay jóg ci boppam. mu ngi woon ci boppam mais dafa wàcc. Lamine biteel boo ci defee ndox chaque jour nga jël ci kubéer bu yàggee du des dara. waaw loolu am na. loolu kese la. faa ngay renforcer. waaw na jógaat ci boppam. moom Ousmane Sonko. waaw.